asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. kon ñi ngi amoon démb ci yeneen ba sax na fa taif am fa ren ba déwén réew mi yëpp jébbulu saawaay des yàllaahu. kon tey ñu ngi war tàmbalee ci bu soobee yàlla rañaanum yonte bi sallallahu alayhi wa sallam nag bi nga xamante ne dem na asamaan ànd ak jibril mu ne dégg suñu Musaa Ka nee na déglul ma wax la rañaanu Mustafa ma ñu dem ila samawaati moo jibrilu yàllaahu. nit ak juróom-ñaar ci guddi gaaw lañ ko ne cas ci aw rajab jëme kaw muy wujji yàllaahu. juróomi weer mbaa juróom bennam la téere wax la wujji yàlla atum gàddaay ga yàllaahu. sural amini mahal amini ji wax a rëy fawqal amini mbindum Seex Bamba yàllaahu. nit ak juróom-ñetti fan jibrilu ñëw di ko woo naa yaa aminu wa yaa maamuunu yàllaahu. rañaane màkkata jaar baytul muqaddasi war fawxal buraaxi nu yóog yoneen ye yàllaahu. rañaane màkkata jaar baytul muqaddasi war fawxal buraaxi nu yóog yoneen ye yàllaahu. buur yàlla dekkal na yoneen yëpp keroog bañ julli ànd ak rasulullahi yàllaahu. jibril toggoog rasulullahi façon ñu wéy ba sidratul muntaha mu yem fa yàllaahu. mu xar juróom-ñaari kiiraay yëpp wunte ya toj mu sotti ko xàll ngir xar baax yàllaahu. mu romb si asamaaw maam sunu aadama jóg sukkal ko raamal ko moom mbooloo ma yàllaahu. kere la gis royu weex ak ruyu ñuul ni kurum def ñaaru jóor séq sun maam aada yàllaahu. jibril ni way texe yaa ngay ree di weex abadan safaan yi jooy nañ ba ñuul kaay ramm yàllaahu. foofee la gis góor gu màggat yor jigéen ju kumur ña ngi koy sukkal naa ko kaay muy daw fa yàllaahu. jibrilu piis ko ni boo wuy jee sa xeet yu daraw dawal bu baax adduna ak iblisa yàllaahu. mu romb ñaara ba gis Isa ibnu Maryama ak Yahya la si óoteyal ahkaama yàllaahu. kere la gis aw jigéen ñuy moy ci adduna ji ñu wekk seen ween yi ñuy xandaalu yàllaahu. mu dellu gis foofu góor ñuy moy ci adduna ji ñu wekk seen geen ya ñuy xandaalu yàllaahu. mu romb ñetteel ba ànd ak taar ba Yuusufa jóg raamal ko leer ga gëndoo lil xarsi yàllaahu. kere la gis ab kuréel buy romb yàpp wu ñor dem reer ci médd mu kenn toggul fa yàllaahu. mu laaj ko jibril mën naa mooy gaaye denc jabar tey dox di wut lu xaraam gannaaw ga yàllaahu. idrisa yonneen ba daa dëkkee durus abadan ca sos ñeneenteel sax lañ fiiroo fa yàllaahu. keroog la gis ab kuréel buy wanni xal abadan muy lakk seeni butiit ñuy yooxu yàllaahu. mu laaj ko jibril mu naa mooy gaaye lekk riba di fab alal ciy jirim tey tooñ fa yàllaahu. haaruna raamal na yonneen ma ngi ko romb di wéy ci biir juróomeeli kiiraay foofa yàllaahu. keroog la gis ab kuréel bu yàpp seeni yaram ñuy suuf seen tuñ ya ak seen gët ya yàllaahu. mu laaj ko jibril mu naa mooy garbu yay jamutuñ tey rega jow kay wëree luy faaru yàllaahu. Muusaa la si kalamal mawla taxaw nañu gis daaroom nga mang ci juróom benneel ba yàllaahu. keroog la gis pavillon boo xam ne ma ngi ci xaras ñeneent koñ yi di génnem ndox fa yàllaahu. mu laaj ko jibril mu naa mooy dox ya aljana am ñol ak lem ak soow ndoxum ñuul maa ngi yàllaahu. mu romb maam sunu ibrahima kam njëkk a roy maam Ceerno toog ci juróom-ñaareel ba yàllaahu. keroog la gis almalaaka yi buur keroog la gis ay malaaka yi buur yi sàppe taxaw te mësuñu sëgg ngir njol màkka yàllaahu. mu gis malaaka yu sujjóot sëgg jëm abadan te mësuñu siggi ngir warmaal ko yàllaahu. jibril ni gaa yi sujjóotoon siggi leen te nuyoo ña taxawoon sëgg ngir warmaal ko yàllaahu. keroog la njol màkka xemmem julli far ko dogal jullee di jaamuk malaaka yi yàlla yàllaahu.
jibrilu gongi rasulullahi bàjjo ba wéy li sidratul muntaha gis yàlla yallaahu muy xotti diine yi leer ya jolli tàbbi xaras ak kursi yoog malakootillahi yallaahu foofee la gis xalim ak boori yàlla muy bindu kun di kerker yi bind xattey mbir yallaahu buur yàlla deppees rasulullahi leer ga taxaw waa fay ba rang ngir ga màggal góor ga yallaahu yeneen ba daal di nuyoo buur yàlla fay ko mu wéy mboole malaaka ya sàbbaal foofu yallaahu jegee na buur kem xalaa xoccam te lii la ñu wax ci alxuraan tee nga yër wa naj mi yallaahu mooy xaaba xaw seeni déglul ndem xamoo ko bu wér buur yàlla moo sopp yonneen woo ko yallaahu keroog la fa far lislaam yëpp jox ko mu yor ngir fonk yenneen ba ak xeetam ba yallaahu juróomi julli yi seenu lim réyoon na ba mat juróom fukk ak naafilay saaati yallaahu ba Moustapha dellusee Muusaa teral ko bu wér sargal ko laaj ko boroomam foofa yallaahu yeneen xibaar ko la xew ak lañ dogal ci ñoñam Muusaa digal ko ni dellul wàññi yallaahu sa xet wi kat attunuñ boobee dogal abadan te yàlla kat loo ko laaj am loola yallaahu muy dem di delsi ca Muusaa dox diggante bi far ay yooni yoon ba ñu wàññi julli yallaahu juróomi julli yi foo leen julli am nga lu mat yoolub juróom fukki julli booba yallaahu buur yàlla kay yàlla na fay Muusaa mu njëkk ma fay Muusaa mu mujj mi fay mbooloo mi yallaahu fay Moustapha mooma fay mii Moustapha lu rafet ginnaaw bu yàlla fayee Cheikh Bamba yallaahu waxatiran na dareexal Moustapha karaman dahran bi arfin sasiyin min ko yallaahu wa salliyanna bi taslimin alayhi bihi wa rawihi ruuha bi rayhaan yallaahu sëñ Musaa Ka nee déglu ma wax la ba yónneen dellu see jóge kaw min asamawaati lil ardina yallaahu ba bët setee saddaxa siddiqu moo njëkk a gëm rajaan ma lu mu wax mu dëggal loole yallaahu wa kasabathu quraysun ak ku bon ko aboo jahlin te lu mu wax mu weddi loole yallaahu ñu réer ñu ànd ak aboo jahlin di weddi ba tey ñu baax ñu ànd ak abi bakrin fa yallaahu lislaam teral na abi bakrin teral na omar tuubaa fa tuubaa la naa yallaahu yallaahu kéefër tëral na abu jahlin te kenn du ko fab waylun fa waylun lahu yallaahu yallaahu keroog la bii dumnul axsam ab jabar la bu rëy dagoo jabar def ko ci fas bir na yallaahu ci biir sarwaan la tabal fas ga ron ko ci aw doj boole ko kawarug yoneen ba yallaahu yoneen ba mel ni ko def kem fukki weer lay mat ak wenn weer lii la mawlid wax fa yallaahu way xiire xaale ñang naa kem ñeneen fukki fan ñaanaa juróom benn weer mooy ndof ga yallaahu jibrilu ñëw wàcc ànd ak fukki laay yu mat ak benn mooy fallaxin wan naa si yallaahu yéefar yenaa Moustapha kay dof na kenn du ko faj Aliyu ay dara moo gis mbir ma yallaahu yéefar ya dañu wax ni yonneen dof na daal di torox ñuy jàng war najmi fil islaami yallaahu maa dalla saahibukum moo leen tëral ñu wedam wa ma habibi bi majnuunin fa yallaahu ko handul ak Moustapha mooy dof te kenn du ko faj day say ba daanu ci kambug naari yallaahu ca moom a xat la rasulullahi daal di taxaw di woote bu wér di diini yallaahu ànd ak sahaaba yi ñuy wër réew mi lépp di wax di dem ca xew ya di waar mbooloo ma yallaahu ca moom a xat la ko ansaar topp gu wér lu mat juróom benni faris gëm ne yallaahu lu mat fukk ak ñaar taxaw jaayante jébbalu far diggante xasraja ak wal awsi yallaahu Sahd ibn Habaadasin moo njëkk jébbalu far ak ñaari mag ñu jigéen fil awsi yallaahu Abu Amaamata Ashab teg ci Raafihu ak Rabaahatu ak Xawfi ak Xafraa u yallaahu keroog la yónnee Makka ngir nañu gëm nañ dikki jébbalu mbaa ñuy forcé yallaahu Sahdun Saidun wa Abdullahi mashabuhum ñoo njëkk woote ji ak njëbbal fa yallaahu
keroog la saaba ya booloo jàkka julli bu wér keroog la saaba ya booloo jàkka julli bu wér julli jumaa mashabay seen jigle yàllaahu seytaane mer na keroog ba jooy na xacc di xul di yedd mbooloo ma ngir seen gëm ga yàllaahu waxatiran na dareyxal Mustafa karaman dahran bi harfin sasiyin min ka yàllaahu wa salliyanna bi taslimin xallihi bihi wa rawihi ruuha bi rayxaani yàllaahu sëriñ Musaa Ka nee na déglu ma wax la atam gàddaay ga ak la ca xew ak jalt ja ak xarbaax ya yàllaahu giiru Quraysin dañoo booloo ni rey ko bu wér mbaate ñu génne ko muy dem faw yàllaahu bisub keroog la Abu Jahlin di xaacu banaa bisub keroog la Abu Jahlin di ñaaxe banaa ku rey Muhammadu am lëf tey fa yàllaahu bisub keroog nag la ñëw saytaani soppiku nit di leen fexeel këyi réewum naj di yàllaahu keroog la yàlla yebal Jibriilu jox ko ndigal wasal fa ay laaya jox yoneen ba yàllaahu laaya wa isyam kuro ñëw wax ko lépp la xew buur yàlla faf ni ko gàddaayal fa yàllaahu bisub keroog la rasulullahi daal di laxas ilal madinati gental makka yàllaahu mu wóolu Aliyu jàmbaaram ja naa ko tuddal ci néeg bi maa ngi rañaan dem tay ba yàllaahu Aliyu Haydara jàmbaaram ja tëdd ba jóg calal ba tey way rasulullahi yàllaahu noonu mi gaw kër ga noonam ya gaw kër ga kay xas Mustafa ni meles fab suuf sa lëx leen ñu raway dee yàllaahu mu dal di wéy moog Abubakrin ña des di xaran ba ba setee noonu yanaa yàllaahu lii du njabar du lu kenn xam ay xiram du ni mel xar baax itam du ni mel lii raw na yàllaahu seytaane daw na Abu Jahlin torox na ci rus seen côté yàqu na suñ mbër wéy na yàllaahu wa makaroo makarallahu la karimu na xam seen firee rax na ci seen kaw wóor na yàllaahu wa makaroo makarallahu karimu na am seen firee rax na ci seen kaw wóor na yàllaahu yeneen ba ànd ak Abubakrin ñu ñuq ci njël dem xaaru yendoo nelaw tey sant yàllaahu yokk mooy jóg 3h30 jëm 4h nga jël jotagul moo jëkk jël muy yokk bu dee bëccëg jànq lay tollool 11h lay doon moo tax man yeneen ba ànd ak Abubakrin ñu yokk ci njël dem xaaru yendoo nelaw tey sant yàllaahu yëfari jóg di waxeñ tànkam ba naa ko gis am lii ci laa mbaa nga am laa mbaa nga yàllaahu sax nañ fa kem ñetti fan yoo xam ni kenn yëgul lut yàlla ak ñetti nit foofee fa yàllaahu asmaaw doomi Abubakrin dadaa defi ñam di topp guddi di yët baayam fa yàllaahu wa amirun teg ci Abdullahi daanañu dem kee day xibaar kee di yor naanam nga yàllaahu xar baax yi feeñ ca keroog xuntem ma ëpp na xel ci mujisaati rasulillahi yàllaahu garab gu sax daal di def meññet te law ni tërës te tax ma tàgg ca daal cay nen fa yàllaahu jargoñ nga lënd ko ba mu daj Mustafa rëy mbir xar baa xam na ne ay xiram lii wóor na yàllaahu ganul amaama wa sanul ankabuuti ala xayral bariyati laajal burdu yàllaahu wa attiran na darehal Mustafa karaman dahran bi harfin sasiyin min ka yàllaahu wa salliyanna bi taslimin xallihi bihi wa rawihi ruuha bi rayhaani yàllaahu sëriñ Musaa Ka déglu ma wax laati aslëf yow ci mbir yi ma xam ci mawlidil Mustafa al Muxtaari yàllaahu keroog ba yoneen rañaanee xaaru bay bëgg a dem ilal madinati gental makka yàllaahu keroog la xunti ma jooy ba ñëpp dégg mu naa yaa Mustafa yaa rasulallahi yàllaahu mu war gëleem gu mu war gileem gu fa raw goo xam ne daf ni firéw sol sër yu weex ni firéw yàllaahu nee nañ gëleem gu ñu naa jat xaaw moom la waroon ñaanaama rabba u
mbaa xuswaa fa yàllaahu yi yett naaga la yoneen am te bañ ko gisul kenn lekkatul naanatul bañ faatu yàllaahu Abubakar war gëléemam yóbbalam la ko sëf ñu ànd tey temp tey ràmbal fa yàllaahu keroog Suraaxata moo leen jot di leen wax yëf suuf daal di koy modd moo jàkkeer ja yàllaahu mag naal amaanul Mustafa yërëmal billaahi duutuma gaaral faw yàllaahu billaahi duutuma dab rasulu yàllaahu la laa jàngoon ci téere bi waaye téere bi li la bind mag naal amaanal Mustafa yërëmal billaahi duutuma dab rasulu yàllaahu la woon kii ni gaaral la bind suuf daal di koy gëq muy jaabal di rab-rabi far ci ren yu far dong muy lox faw yàllaahu gisub keroog comme dajeel doo def rasul ba tey te doo ko sóoróoti moo santam ba yàllaahu ba ma saa wàcc xayma umu mahbadihim nu yóo fa fekk mu dem ngir soxla yàllaahu mu daal dafay laaj lu soow ak luñ di for ci ndawal ak luñ defar ci ndawal mu daal dafay laaj lu soow ak luñ defar ci ndawal ngir bëgg a jënd ñu naa am til fa yàllaahu mu far na leen yeewi leen ab gàtt yëpp ma bu wow bu musta am soow ma jóoxal soow mi yàllaahu ñu jët ko gàtt bu yooy boo xam ne duñ ko wëtal mu raay yanaat ba mu jóoxal soow ma yàllaahu ñuy rat soow ma ba mbooloo mépp naan ba desal ndab yëpp sengat li lay kiimaan fa yàllaahu baridatu ibnu asibin dal di jébbalu far nosrooga ànd ak juróom-ñaar fukk yàllaahu yeneen ba war daal di ànd ak gaa yi jébbalu woon ñu daal di yendal Xubaa muy jàkk yàllaahu bisu fukk ak ñaar guddi isnayni lañ fa taxaw ci weeru gàmmo la mawlid wax fa yàllaahu sax nañ fa kem fukki fan ñaanaamatul fukki fan ay woote am na ca bis baag weer wa yàllaahu foofee la njëkk a jullee tey xutba ñëpp taxaw julli jumaa lii la mawlid wax fa yàllaahu asmaa u doomi abi bakrin janak fëkk asmaa u doomi abi bakrin janak ja nekk fa kar kër asmaa u doomi abi bakrin ja nekk fa kër su bayru jur na keroog gàddaay ga yàllaahu moo njëkk a juddu Xubaa gàddaay ga moo di lilam ñi daal di koy tudde Abdullahi yàllaahu keroog la war sëndëmal waa tey ba ñëpp taxaw mbooloo ma sënk ko leer gay jolli yàllaahu muhaajiriin ya ak ansaar ya ñëpp di way naa marhaban ya rasulallahi yàllaahu keroog jigéenu Bani Najaar dañoo dajaloo wut ay dënd tabalaak ay xiin fa yàllaahu di jiin di teeru rasulullahi ñëpp di way yaa habasa min jaarina allahu ku nekk naa sama kër lay jaari maa gën a yey ci gan gu toni rasulullahi yàllaahu yéene ni leen bu fi kenn soowoo na ñëpp we dem giléem gi Jibril la womat nos bi yàllaahu fu mu gis na ngeen xam ne foofee mooy barab ba mu jëm mu gis fa martab ba fay tàndarma yàllaahu njël maa ko wàcc ni leen fii mooy barab bi ma jëm ñu jaay ko pàkk ba mooy jàkkaam ja yàllaahu kem fukki diinaar rek yu mat ak ñaar la daldi ne cas ci yóbbalu Babacar jox réew ma yàllaahu mu jënd teen ba fa nekkoon biiru rumata mooy teenub yahud ba ko doon njublang fa yàllaahu moom it keroog fukki junneeg ñaar la daldi ne cas ci yóbbalub Sayida Osmaane yàllaahu mu daldi dal kër Abi Ayyuba daldi tabax jàkkay Madinatu ñëpp yi sant yàllaahu tabax ba kem fukki weer ak yaar la lii la ñu wax ciw gàmmoo lañ fondement jàkkaam ja yàllaahu guddeeg bëccëg la maçon yooyu boole ren ba déwén mu jug diggiw gàmmo lañ àggal fa yàllaahu keroog lañ doon màkk dëkk waa Madina ba tey màkkaay siyaari ji jëm Madina yàllaahu waatiran na tarial Mustafa karaman dahran bi harfin fasiyin min ka yàllaahu wa salliyan bi taslimin alayhi bihi wa rawihi ruha bi rayhani yàllaahu